أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole nu jéggal. mbokk yi xam ngeen ne fi weer wi toll mi ngi ci waajal jeex, ndax weer bu demee ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ba dugg ñaar fukk ak juróom-ñett mel na ni kon ci yoonu jeex la nekk. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat biñ ko laajee weer ñaata fan la, dafa boolante woon ñaari loxom yi muy fukk, mu boolante waat ko muy ñaar fukk, mu boolante waat ko waaye yoon bu mujj ba dafa bank benn baaraam bi, mu ne kon ñaar fukk ak juróom-ñeent la weer di doon. mu ne waaye nag bu fekkee dafa niis ba nga xam ne mënu leen a gis terute wi, kon weer woowu na ngeen ko matal fanweeri fan, su boobaa kon baaraam boobee ñu bankoon du ko mënatee am. te loolu bu fekkee am noonu la ci la ñu sukkandiku, kon day mel ni suba incha allahu taala mooy doon ñaar fukkeelu fan ak juróom-ñeent. su boobaa nag bu niisee ba di gisuñu ko, àjjuma ji di gannaaw ëllëg dañ koy matal fanweer, war a ori àlla samedi ci coobare borom bi tabaraka wa taala. foofu nag bu fa weer wi tollee kon xam ngeen ne koor gi moom tàggoo na. alhamdulillah def nañ ci nag ay nawafil, sonn nañ ci ay sarax, sonn nañ ci jaamu yàlla yuñ suñ xel daj rek tey mën ko, ñu ngi ci doon jéema nati di ci sonn ngir yaakaar ci aw yiw. ñaan yàlla nañu nangal jaamu yooyu, yàlla nañ ci defal tiyaaba yi nga xam ne moom lañ ci bëgg, ba defal ko nu gën a kawe suñu njortu, te mooy mu defe ko ca mbaaxam nga moom, te bañ koo def ci sunu manqué ñun, ci barke alquranul karim. mbokk yi génn nañ ci laylatul qadr, yàlla na yàlla nangu ko, yàlla nañ daje ngëneel li xayru min alfi shahrin gi, loolee ngëneel nekk ca ba tax yàlla jagleel ko loolu, yàlla nañu ko suñu borom may ci guddi gi ci laylatul qadr bi ñu weesu incha allah. kon xam nga ne fi mu ne nii bu ñuy waaj korite nag ñaari yëf rek mu lañ bëgg a waxtaanee. kon biñ ciy jiital mooy li ñuy tuddee zakatul fitri, te mooy asakaay muurum koor. mbokk yi xanaa buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax ne na asakaay muurum koor yàlla mu ngi ko yoonal ñi nga xam ne dañoo oomal, ñu jox ko ñi nga xam ne dañoo ñàkk. lu tax mooy dafay bëgg ñu jaar seen digganteeg suufeeg laaj, maanaam ak toroxtaanek da bay laaj yi ci bisu feet, ñu fexe jox leen asakaay muurum koor ba ñoom duñ jóg ci bis bi nit ñi di feetu di laaji lu ñu feetoo ñoom. te it jox leen ko it pour dimbale leen, pour fajal leen seen aajo ci feet gi. te it seen xalaat yi nga xam ne dina tàbbi ci seen xol ci xalaat nan la ñuy fexe ba am luñ feetoo, xalaat yooyu itam ñu fexe ba neexal ko ci ñoom ba nekk dara loo xam ne lu leen di sonal lay doon. ndax kat feet jubluwaay bi du dara lu dul feeñal mbégte ak kontante rek la. kon ki toog jaaxle ci lu muy lekk, jaaxle ci lu mu war a jox njabootam, kooku mbégte moomu mën naa bañ a feeñ ci xarkanamam. kon faqir boobu nag dañoo bëgg ñu teel koo jox muurum koor, ndax jafe-jafe yooyu bañ a am ci moom, xalaat yooyu bañ a am ci moom, ba mën a waajal feetam comme ni ko ñëpp di waajalee,
ci lan ci lim aajowoo ci këram ak ci njabootam incha allah. te asakaay muurum koor boobu mën nañoo wax ne mooy azaka ji sunu borom njëkk a farataal ci jullit ñi te ci weeru koor ci atum ñaareel ci gàddaay gi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee ba am ñaari at te ñaareelu at ba ci lañu farataal muurum koor ba nga joxe ko nag balaa bisu feet bi di ñëw ñaari fan lu ko jiitu kon mel na ni nit mun na koo joxe bis ni tey ji incha allah ndax kat yaakaar naa ne ñaari fan gën jaa bari mooy des ci weer wi feet gi daal di ñëw kon nga joxe ko ñaari fan lu jiitu feet gi loole lu am solo la dañu xam ne asakaay muurum koor bu ba ñu tuddee ko noonu mooy dafay waral da ngay jàpp ne moom dafay war ne koor gi kon jeex na maanaam dog gi jot na te ñu ngi tàbbi si nag ci guddi gi nga xam ne ci la ñuy tàmbalee feetu ci la ñuy tàmbalee feetu korite gi kon asakaay muurum koor lu am solo la pour ñu war koo génnee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu ooree weeru kooram ba noppi dañ koy aj diggante asamaan ak suuf fekk génnewul asakaay muurum ana atte bi ñëw ci muurum koor asakaay muurum koor attem lan la man zakatul fitri waajibatun lu war la yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci képp koo xam ne mën nga ko nga génnee ko buñ seetloo cosaan bi nga xam ne mooy indi war gi te mu nekk war gu jote gu mate ñëpp mooy borom bi tabaraka wa taala mu naan xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha dafa noonu yonent bi jëlal ci seen alal yi sarax boobu daf leen di laabal di leen sellal dégg nga ak waxi borom bi bam naan walladina fi amwalihim haqqun ma'lumun li saa'ili wal mahrum ñi nga xam ne seen alal yi dafa am àq ju ci ne juñ xam ñeexal aji laaj ak koo xam ne dañ koo xañ amut lu mu dundee kooka dañoo war a jël ci alal yi seen àq di leen ko jox ñu jëlee ci saxiixayni te muy sayul Buxaari yu ak sayu Muslim xadis boo xam ne ibnu Umar radiyallahu anhu moo ko solo mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat alfitri min ramadan ala kulli nafsin min almuslimin xurrin aw abdin aw rajulin aw imraatin sagirin aw kabirin am na beneen riwaaya mu ne farada zakat alfitri min ramadan ala nas loolu hadis bi ibnu Umar loolu la wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na asakaay muurum koor ci weeru koor wi ci bépp bakkan mooy bépp jëmm moo xam ne ab jullit la rek asakaay muurum koor da laa war te jëmm jooju moo xam gor la wala ab jaam la góor la wala jigéen la gone la wala mag la kum ci mën a doon rek kooku asakaay muurum koor da koo war pour ñu génneel ko am na beneen riwaay boo xam dafa wax ne farada zakat al fitri min ramadan ala nas farataal na asakaay muurum koor ci weeru koor ci nit ñëpp war ko génne asakaay muurum koor war na ci bépp jullit boo xam ne am na kàttanal joxe ko jullit boobu daf koy génneel boppam génneel ko képp koo xam ne dundam moom la war bu nekk dundam war nag te jiitu mooy sa ñaari waajur bu fekkee ñoom dañoo amut buñ amut sa ndey ak sa baay bu dee amuñu seen dund yow la war kon yow yaa leen di génne waaleel asakaay muurum koor ak soxnaam nag moom teguñ ci mu am wala amut soxnaam moom même bu amee alal yow borom këram yaa ko war a génneel asakaay muurum koor ak say doom yu góor yoo xam ne masooraguñu maanaam mënuguñu liggéeyal seen bopp luñ mën a génneel asakaay muurum koor ak say doom yu jigéen ñoom feek amuñu borom kër ba ñu jébbal leen seen borom kër yow yaa leen di génneel asakaay muurum koor ku ci am borom kër te fekk
jébbalaguñ ko borom këram sax ba léegi asakaay muurum kooram taxul mu wàcc la yow la war. naka noonu sa baay bu fekkee dafa yor beneen soxna ci biir kër gi te soxna soosu amut nekk fa xiir te soxna baay boobu ba tey yow yaa koy génneel asakaay muurum koor asakaay muurum koor yow yaa koy génneel xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko te daarul qutni solo ko bi sanadin xasanin an abdullahi ibn umar radiyallahu anhuma annahu kaana yucti sadaqata alfitri an jamii aalihi sagiirihim wa kabiirihim amman yacuulu wa an raqiqihi wa raqiqi nisaihi mu ne abdullah ibn umar radiyallahu anhu de moom daf daan joxeel azakaay muurum koor mboolem njabootam ay gone ak mag ñëpp daf leen ko daan génneel waaw képp koo xam ne rek moom moo la jaboote ak ñoom ñooñu sax seeni jaam waaw sa njaboot gi sax bu amee ay jaam moom moo leen ko daan génne waaleel ak jaame ay soxnaam su ko defee mu ne kon ñooñu mooy ñi nga xam ne yow yaa leen ko war a génneel wax na ne xikma bi tax ñu génnee asakaay muurum koor bokk na ca mooy laabal aji oor ji ci ay bàkkaaram ak njuumteem yi nga xam ne def na ko ci koor gi ngir mu jàngal ko comme ni ko aay bi waxee xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha ba tey it def ko ngir oyofalal faqir yi ak dimbale leen ci bésu feet bi bu ko defee mbégte mi mën a daj ci jullit ñëpp foqaraaw yi ak aghniyaaw yi ñoom ñëpp ñu yem ci feet gi ci ni ñu koy feetoo abu daawud soloon ak ibnu maaja ak wal hakim bi sanadi asalin an abdullah ibnu abbas radiyallahu anhu qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri tu'ratun lissaa'imi min allaxwi warrafasi wa tu'matun lilmasakin man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat jëlee nañ ci abdullah ibnu abbas radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na muurum koor dafay laabalal aji oor ji ci ay caaxaani kay ay po yoo xam ne def na ko ci koor gi te fekk waru ko caa def waaye du yom ci loolu ba pare it nekk du loo xam dafay lexal masakin yi képp ku ko joxe balaa ngaa julli ca eet def nga azakaay muurum koor juñ nangu waaye ku ko joxe nag gannaaw boo julli jee ba ñëw dootul tudd azakaay muurum koor benn sarax rek la ci sarax yi azakaay muurum koor naka lay tollu maanaam buñ ko doon génnee kenn ku ci nekk lan lay génne mooy bu fekkee am nga lu ëpp sa dundub tey ak sa dundub njaboot ci bisu feet bi nga génnee ko mu nekk saa peppum xamoo wala saer lu mel ni suunaak mboq ak tàndarma ñebbe raisin ceeb yooyu yëpp mënees na caa génne asakaay muurum koor waaye bu boobaa daal dañuy xool li nga xam ne moo gën a not ci dundub waa réew ma ñu génnee ko ca bu fekkee nit ñi li ñuy gën a dundee yooye ci lañ war a génne asakaay muurum koor waaye waruñ koo génnee ji ci loo xam ne
moom daanaka mën nañoo toog ren ba déwén ñoom. kon yow mi bëgg a joxe asakaay murum koor bu fekkee gis nga ne li ëpp ci sa dund yow ceeb la te mu nekk xeetu ceeb boo xam ne ci misaal buñ ko doon wax dafa mel ni parfumé ngay dundee bu asakaay murum koor jotee bul dem di uti dugub di ko joxe wala ngay uti dëng mboq wala ngay uti ceebu ordinaire déedéet te fekk la nga ci jublu mooy boobaa gën a yomb ci yow waaye yow booy lekk doo lekk boobu déedéet li ngay lekk moom nga war a jël génne ci asakaay murum koor yan waxtu lañ ko war a génnee yaa ngi ko war a génnee gën jaa yéex bu jant bi soxee bañ na weer wi feeñ na di ko tàmbalee foofa ba keroog ba ngay xëy di dem ca julleekaay ba pour julli ci ayit loolu mooy li gën a yéex am ñu wax ne mu ngi war bu weer wi feeñee ca fajar ga fajar gi nga xam ne ci nga war a demee julli ci ayit diggante foofu ba ngay demee di julli ci ayit waaye ñu ne mën nga koo génnee yow may ne qabla la ayit ñaari fan balaa feet gi kon génnee ko daal gën jaa yéex balaa nga julli ji ca julli ayit ga loolu mooy li nga xam ne moo war a am te loolu wadama ci imam Buxaari yi génne na ko ci téeréem ba tey xadis boo xam ne ibnu Umar radiallahu anhu moo ko solo mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam amara bi ixraaji zakat alfitri an tuadda qabla xuruji nnaas ila salaat su ko defee nag bu am benn sew-sew bu am mooy bu fekkee dañ ne azakaay muurum koor mi ngi war fiñ ne weer wi feeñ na kon jëmm ji nga xam ne balaa weer wi di feeñ masalan seenu bu njëkk wi ca tàkkusaan te weer wi jant bi soxgut weer feeñagut yàlla dogal kooko faatu mais ndax kon kooku kon bi asakaay muurum koor di war fekk na moom génn na àdduna kon waratu ko ki nga xam ne it dafa toll foofu mu juddu mooy mu gën a àdduna kooka it bi muy gën a àdduna asakaay muurum koor waragut kon li muy am ci àdduna bi waxtu yu néew yooyu weer wi feeñ du tee danañ ko génneel moom asakaay muurum koor bu dee it koo xam ne dañ ne ca fajar ga lay waree yàlla dogal waa ji gane na àdduna gannaaw fajar kon moom asakaay muurum koor war na ba noppi mu soog a gane jamono ci génn àdduna lu jiitu fajar gi it kon asakaay muurum koor dégg nga balaa moo war fekk na moom génn na jamono kon ikma bi foofu rek la nekk su ko defee kon mënees na koo génnee nag ñaari fan balaa boobu léegi nag am nañu ne it mënees na koo génnee ci maanaam ci xayma mooy li nga waroon a génnee ci ceeb wala ci dugub nga xool ne nangam lay jar nga daal di joxe lu tol noona dontale am na ñoo xam ne dañoo ne déedéet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi ñuy wax yi ñu war a génnee azakaay muurum koor boole wuñ ci woon xaalis ñu ne waaye gannaaw nag boole wuñ ci xaalis waaye la ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy dimbale faqir beeg miskin bi ba mën a am lu mu feetoo te li muy feetoo xaalis rek ko mën a jox loo ko mën a jox lu dul xaalis it loola lay soppi xaalis kon boo ko xaymaa lam war a doon ci xaalis nga jox ko ñu ne ba tey loola benn la waaye lu mën a xaw daal mooy fexeel ba joxe ko mu mat sëkk léegi nag naka lay toll moom asakaay muurum koor saa lay doon saa mooy ñeenti muddu ci muddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom téer yi rek buñ koy jàngale dañ naan la boo tàllalee sa ñaari loxo nit ku digg doomu rëyut lool tuutiwul lool mu tàllal ñaari loxom te du ko tàllal ñar du ko bankit bu baax nga sol ko ba mu fees nga sotti ko loolu mooy benn mudd bu ko defee ñeenti yoon muy ñeenti mudd waaye lekk ñooyu nag borom xam-xam yi di ko xool ba am ñoo xam ne wax nañ ne loola soo ko doon peese dafay toll ci 2 kilo ci ceeb wala dugub wala nangam da nga bëgg a génne asakaay muurum koor am ñu ne déedéet 2 kilos 250 grammes
mooy ñaari kilo ak liibar ba dem ba ñaari kilo genn wàll liibar sax ci xayma yi am na ñoo xam ne loolu lañu wax waaye daal li wóor mooy ñaari kilo yi moom soo ko génnee asaka ji mat na sëkk kon asakay muurum koor noonu la war a toll léegi nag kan lañ koy jox yaa ngi koy jox faqir nga koy jox da nga de ak miskin waaw faqir ak miskin xam nga aaya bee nga xam ne moo doon wax ñiñ war a jox ak azaka tuddoon nañu bari lu mat juróom-ñetti nit waaye bu dee ci muurum koor ñaar ñii lañ tànn nga jox leen ko waaw ñaar ñii lañ tànn nga jox leen ko ndax wa tu'matun lil masakin loolu la xadis ba waxoon kon boo koy jox na nga ko jox faqir mooy koo xam ne dëkk nga ak moom te gis ne naam mi ngi am sax dépense waaye la muy am duhul lu ko doy wala koo xam ne amul dara kooku ñaar ñooñu kii mooy miskin kee mooy faqir boo koy jox na nga ko jox ñooñu su fekkee nga xam ne it da nga xamut yow koo ko war a jox ndax munoo xam ne diw faqir la wala nangam su boobaa asaka yooyu dañ koy dajale ci imam wala koo xam ne moom mën naa séddale asaka yi ndax dina xam ñi ko yeyoo mu di leen ko jox su boobaa ñu dajale asaka yi ci loxoom moom mu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo kon mbokk yi lii lañ bëggoon a indi ci wàllum asakaay muurum koor képp koo xam ne nag dégg na ko te am ci lenn loo xam ne lu lënt la mu bëgg koo leeral mën na am benn dañ koo fàtte leeral niñ ko war a leerale wala xëy na dañ koo xamul waaye su boobaa buñ jotee laaj googu rek bu dee lu ñuy laaj la bu dee luñ xamutoon la ñu gëstu ji ko bu dee luñ fàtte woon nañu dabaatal ko leeral ko incha allah wa ma zalik alay bi aziz in urid al islah ma stataatu ma tawfiqi ila billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu